franchement. ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam ndeyam ak baayam kan moo xam ndeyam ak baayam ñun suñu yoon daani ci ndey baayam ak ndey ak baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg benn nit may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam c'est que Sénégal ñoo maanaam ñu c'est grave comment un imam peut traiter de ce point nit maanaam xale bu jigéen bu ñu xamul ndeyam ak baayam maanaam ñu c'est grave comment un imam peut-être man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam nit may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam c'est que Sénégal ñoo maanaam ñu c'est grave comment un imam peut traiter de ce point nit maanaam xale bu jigéen bu ñu xamul ndeyam ak baayam